asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm ngeen di wéy di ànd ak seen YouTube bii di Ndindy 24 TV ak Leral TV tey jii ñu ngi fii kër Serigne Modou Habib Sylla bu diwaan Sylla ci préparation bi nga xam ne si moom la ñuy amal di xéewul ay ndog yoo xam ne si dañ ko war a def fii ci kër gi di ko waajal yóbbu suba ci bisub laylatul xadar gi fii di Daarul Muxti di diwaan ñu ànd ak jëwriñ ji di xam ne si mooy Serigne Ndiaga mu war ñoo indil ay leeral ci kàddu yoo xam ne si ci kàddu Serigne bi si lay jóge mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'idhuka wa suriyataha mina seytaani rajim asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen sant bu baax di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba lim yéene liggéeyal sëriñ Moustapha May mu àggale ko si kàttanam waaw tey nag danoo nekk fii si ëttub sëriñ Modou Habib Sylla su ne sëriñ Modou Habib Sylla nag xel yëpp dañuy dem sëriñ Ousseynou Sylla te su ne sëriñ Ousseynou Sylla xel yëpp dañuy dem sëriñ Mapaate jàmbaari sëriñ borom Daaru Muxti mi maam Thierno Ibrahim li nga xamante ne moo waral ndogu yi tey mi ngi commencé si sëriñ Mapaate Sylla diwaan mu daan togg ay ndogu daan ko jëlee diwaan di ko yóbbu njaareem si sëriñ bu mag bi daana defit bu daan yóbbu njaareem ndogu yi bu masaan dem bay jub kër Seex maam si Ibrahima Fall daan jógee kër gu mag dajeeg moom bu ko séenee day daal di wàcc moom maam si Ibrahima Fall di raam su ko dee suñu Mapaate day wàcc moom tamit di raam ñu daan daje su ko dee maam si Ibrahima Fall daan na ko gëléem de sukkal nëb suuf waaye ragalu ko Mapaate Sylla tuur tànk sew yeel loo teel xëy boo ñëwee fekk tànkam mu dem aras ba ñibbisiwaat kon ndogu yi nag dafa doon loo xamante ne lu munti ñàkk la ndax cosaan la ndogu yi nag li tax sëriñ bi di ko def mooy da see am ndigal loo xam ne sëriñ Moustapha May moo ko joxoon mu di ko def yàgg na lool nag tey ji nag nekk maanaam 2024 ñuy def ndog yi fii si da jàkke sëñ Bay Njaay maanaam li sabab ndog yi nag mooy maam Thierno Ibrahim borom daaru jamono sëriñ bu mag bi dafa woowoon maam Thierno na ko lu ma am di nga ko am su ma amee Ibrahima Fall di nga am Baye Sylla fii si dunya moo waral sëriñ Mapaate keroog bi nga xamante ne maanaam maam Thierno suñ Tuubaa woon na ko di ko yiwi daa tommanteeg sëriñ Mapaate ñëw borom Tuubaa doon ko wulloo am ndox mu war a jàppe si jamono jooju nag si la ko sëriñ bi waxee ne ko sëñ ma borom daal ko suñu borom dama doon diyaaleeg moom waaye dool na ma ay maqaama yoo xam ne maanaam tey ji danaa la si dolli yow tamit waaye xamal na ne ma il faut que nga dem dëkk bu ñuy wax Daaru Muxti nga sanc ko sëñ Mapaate daal di ñëw bi mu ñëwee yëglu suñ Tuubaa xamal ko ne ko yow tamit day dana la yiwi nga delluwaat Bawol nga jóge woon ndax mu nga jóge woon ci la mu ne ko man tamit damaa bëggoon nga boole ma ak borom daaru ndax li nga ko dolli ma mën ma see dolli la foofu la sëñ Mapaate ànd ak borom Daaru Muxti ñëwaat di liggéeyal borom daaru moo waral sëñ Mapaate dafa am ñaari ngërëm ndax sëñ Tuubaa da koo seexal gërëm ko maam Cerno it seexal ko gërëm ko ndogu yi nag sëriñ Modou Habib Sylla di ko def muy jàmbari sëriñ Moustapha May sëriñ Modou nekk koo xam ne nag tànk si Ibrahima Fall doo nga ko ñor ndax boo ñëwee si daara ji tey da nga yaakaar ne maanaam fii kat ab taalibe moo fi dëkk tey ab taalibe def boppam ñun ñii di ay dongaamit lépp lu mu ñu woo sëriñ Tuubaa la ñuy woo ndax tey bu ko fekkoon addunaa ko ñor kon danañ ko defee ni ko nit ñuy defee boo ñëwee fii da nga fiy fekk ay étage ak ay 4x4 mais moom sëñ bi doo nga ko ñor moo waral ndogu yi nag wax dëgg yàlla am borom diwaan daana wax ne ndogu yi jóge diwaan si la day di dem Daaru Muxti maam Cerno moo ne woon képp ku dajeek ñoom si yaram araamal na safara pënd ba nga xam ne mooy jóge si ñoom comme dugg it si yaram araamal na safara ñax goo xam ne joggi nañ ko muy ñax gu tooy aw nag lekk ko wala am xar nag woowee ku lekk sa yàpp wala nga naan si meew sa yaram araamal na safara kon loolu waxi maam Cerno Ibrahim la kon tey mu ne ba ab sëtu borom diwaan di ko def muy sëriñ Modou Habib Sylla dañ siy sant yàlla bu baax ndax li ñu sant yàlla mooy ab taalibe dafa war a jëfee ndigalul sëriñam te loolu la sëriñ bi doxee ndax la tax mu nuy soññ si loolu mooy jëfi maam si Ibrahima Fall ndax da daan wax si ay biir waxam maanaam jëf ba am ngërëm rek moo fi ne wala ngay ñuq di joxe ba am ngërëm moom nag si loolu la ñuy soññi te liñ koy joxit ñeme nañ ko ndax liñ koy jox maanaam defu ko si boppam lépp luñ ko jox rek si sëriñam la koy yóbbu kon dafa am woykat bu waxoon ne Cheikh Habib muñal soo xalamee Xaadim Rasul sa mbër ma dem te del suuti sa xel mi del si tuuti sax yow Faati Mbàkke ak yàlla yéen ak sëriñ Adi Sylla la ngeen defal mbër ma ci la yàlla na leen ko yàlla fay kon si loolu la nekk ba sëriñ Moustapha May xamal ko ne ko yow de Modou Habib da nga gudd fan te loo ñaan suñu borom def ko moo waral lii nag xañ na yurut nag lu ne gaañ waaye am na aaju faju ndax mbiram du tàkk li tax ñu ne mbiram du tàkk dañ koo fekke lu bëree bëri ndax fii si kër gi lu ne dañ fee fekk ndax fi lañ juddoo fi lañ yaroo ba toll ni ñu toll da di nag maanaam uja lu mu seede si bay dañ naan der baa tax nekk sunub sëriñ taxul ñu koy waxal loo xam ne jëfu ko ndax daa jëf ñu gis mu def ñu gis mu wax ñu dégg kon am nañ sañ-sañu wax si moom te ñeme nañ lu ñu wax si moom it ñeme nañ bu toogee ñu waxal ko si kanamam kon moom li ko ñor rek mooy borom Daarul Muxti
waaw. jëf kàddu yi nga xam ne si moom ngeen di teewlu Serigne Ndiaga di jëwriñ nekk ci kër Serigne Modou Habib Sylla ci wàccaay bi nga xam ne si moom la ñuy waajal journée bi nga xam ne si ñoom la ñuy amal muy yóbbu ay ndogu fii ci Daarul Muxti ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la jëwriñ Serigne Ndiaga yëkkati ci ay leeral yoo xam ne si moom lañ leen teewlu ci Ndindy 24 TV en direct ci Leeri TV Serigne Ndiaga bis bi yàgg ngeen koo amal wala dafa doon loo xam ne si dangeen koy doog a commencé. ndax damaa judd fekk ko ñu di ko def yàlla dogal it ma nekk ci daara ji ba sëriñ bi yiwi ma ñu di ko def ba tey jii ban ko dalee defee ak léegi it li ma si fàttaliku war naa jege si ñeent fukki at ak nangam waaw ñeent fukki at yu tegal ñu ngi koy def waaye nag heure bu ñu si nekkee it day gën di yokk ndogu yi nag comme nii ñu koy baax di def ndogu yu njëkk yi dañ koy togg yóbbu Daarul Muxti kër Serigne Moustapha May ak kër Serigne Cheikh Assou Faye su ko defee ñoom tamit daal di koy séddalewaat si biir Daarul Muxti noonu lañ koy defee si jamono ju nekk ak saa su ne sëriñ bi ànd ko ak dongo yëpp nag ak dongo yëpp waaw noonu daal lañ koy daal di defee incha allahu rabbi. dafa am kàddu yoo xam si da nga koy soññ mbokki taalibe yi nga xam ne si ñoom lay teewlu te doon ay taalibe yoo xam ne dañoo war a ànd ak yéen ci liggéeyu sëriñ bi lan nga leen di wax. waaw kon li may faral di wax rek dañuy soññi suñu bopp di soññi mbokki taalibe yi nga xam ne nekk si biir kër sëriñ bi dama féete leen ak mag sañ leen a soññi ñi nga xam ne ñoo ma féete ak mag it doon samay kilifa si biir kër sëriñ bi maa ngi seen ginnaaw jamono ju ne kon dañuy wax ne comme ni ko sëriñ bi bëggee ñu koy defee noonu ndax sëriñ bi day bëgg ndogo yi buñ si ñëwee muy sell ndax sell gi li koy und mooy sëriñ ma paate kat ay jamonoom dafa am benn surga boo xam ne dafa nawetoon sama kër maam Mor booba ñag yàlla dogal ñuy defar gëlëm yi war a dem njaareem kooku nag yàlla daa dogal da doon tux am poon jamono yi ñuy defar ndog yi nag mu tux ba pare ñëw di ko laal ba mu feesee gëlëm yi ba pare loolee dañ ko suñu ma paate daa gën daa ne lii tegal leen ma ko nële ndax lii dem si sëñ Tuubaa daa war a set wicc dara waru koo rax nga xam ne danoo teg loola fële defaat yeneen gëlëm yoo xam ne moom la war a defaat sëriñ bi nag daan defar maanaam 313 ndab yoo xam ne daan dem njaareem loolu sëñ Modou Habib da koy yeesalaat si jamono ju nekk kon mbokki dongo yi li ma leen soññi mooy la Cheikh Ibrahima Fall ray woon si kër sëriñ Touba yéen doo liggéey fanaa nerot gañee nelaw ba naan xureet ba luy ginaar nekkul kuréet moo ko xewal daawul doxi moo fa xewal nuyoo diraam moonu tere wu yooti naam fekkoon nañuy jàng fa maam moomay murut tey fexe fekkoon na daal di réer mu dindi alarba ak dibéer lu Bamba wax mu daal di buur lu mos a am daal di joxe kon li ma leen di digal mooy képp koo xam ne sa kër sëñ Touba muy sa buntu sëriñ Touba la la sa war mooy pëseefu ak foo mën a bokk rawatina nag nga nekk ab Baye Fall ndax ab Baye Fall dafa nekk xemem teef ba fu mu ne salaamaaleykum rek ñu xam ne xel kii am murid bu saadix la ak Baye Fall nag nekkul si yéero yu tilim wala tegala yu bëri ab Baye Fall day silvisé day dégg ndigal te du def mukk luñ koy tere kon maa ngi soñwaat mbokk dongo yi comme ni ko sëriñ bi bëgg jamono ju nekk ak saa su ne muy teel ndax kat am murid maanaam li mu war a doxe mooy jébbulu ak liggéey di joxe moom la am murid di doxe daal di aw si yoonu texe yàlla suñu borom di naxe sëriñ Modou Habib nag am nay dërëm am nay ngërëm fap ay dërëmam jënday ngërëm lu mos a am tabbal këram ay junni lay joxe ndax fii si kër gi toog naa ñu jël fi am ñuluk ak ceeb bu tey ba pare joxe ko waa kër gi wax mooy leen yàlla ak borom Daarul Muxti loolu nag ku am tawhid dëgg moo ko mën ak ku am ngëmug yàlla jël na ay millions it yóbbu arafa toog fii di xaar lu ñëw lu war a sottal si biir kër gi ay yoon kon moom aduna ñoru ko ëllëg yamal xiyaamatul akbar moo ko ñor kon li may wax sama mbokki dongo yi ki ngeen àndal ku mat a àndal la te bëri na si ay seere yoo xam ne lu ma mën a wax la waaye nag dana waxoon ne am na si loo xam ne làmmiñ di ko laal am na loo xam ne danañ ko misaal fa wa jabulul imsaaku ama sajara waaye kat dinaa leen si mosal fi la dara kon moo tax ñu si sànni yi kaddu rek di sant bu baax nag suñ média bi nga xam ne ñoo fi ñëw tey xañ na li duuf si naw yi lépp xajul si cin li waaye ab tàmbale la rek incha allah xañ na bu subaa dana gën a mën a yaatu ndax danoo mën a wut ay wax moo tax bisimilah waaw ñuy teewlu seen YouTube bi di Ndindy 24 TV ak Leeri TV kon ñu ngi àndoon ak yéen fii ci kër Serigne Modou Habib Sylla ci wàccaayu ndog yi nga xam ne si moom la ñuy amal war koo jëlee fii ci Touba war ko yóbbu Daarul Muxti ñu wéy di ànd ak yéen ba saa su nekk ngeen di gis image yi nga xam ne si moom lañ leen toppal en direct Ndindy 24. jërëjëf Serigne Mor Mbaye kàddu yi am solo yi nga xam ne si moom la ubbee ci ay leeral ngir ubbil sëriñ bi kàddu gi kon dañuy mën a teewluwaat rek ñu yëkkati kàddu gi jébal ko sëriñ bi mu indi ay leeral ci bis bi ak njariñul bis bi mën a ñaanal mbooloo mi ñu wéy di ànd ak yéen ba suba ak jàmm incha allahu rabbi. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñu ngi sant yàlla di sant yonente bi sant sëriñ Tuubaa ci bis bii mu may nun fekkewaat ko yàlla nañ ko fekkewaat ay déwén yu bari lool noog taalibe sëñ Tuubaa yëpp ak jullit yëpp cant gi nag ak wax ji lépp ñu ngi ciy jiital sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général la murit di ci deg sëñ Amdi Moodu Mbend xalifa maam Cheikh Ibra Fall di ci deg sëñ Basiru Antañang xalifa Cheikh Ibra Faati ak sëñ Mbàkke moom sëñ Moustapha moom soxna Maymuna Kubra ak sëñ Cheikh Astou Faye ak sëñ Cheikh Fat Sylla mi nga xam ne xalifa Cheikh ma Paati Sylla
suba lañ war a yëkkat suñu àddiya ànd ak moom mu yabanu ñu jox ko sëñ Muntaxa Mbàkke bu soobee yàlla ñu wane ko nag lii ñuy def tey mu doon loo xam ne dañ ko fee fekk ñu suñu kilifa doon ko def di ko jébal sëriñ Touba ba sëñ Touba jóge fi ñoom it ñu jóge fi ñu koy def ci ay doomi sëñ Touba ak i sëti sëñ Touba muy law di law ba egsi ci noonu bi mu lawee ba egsi ci noonu nag sëñ Moussa May digal nu ko keroog bi mu ni koy digal booba nee na daa ànd akub sëriñam maanaam ñëw diwaan si la yor saak bi ak i dàllam bi mu ñëwee maanaam sëñ boobee sëñ ma paate jël sëñ Moussa May teg ko ci kawab lalam lal ak basang teg ci ab sëriñam xam ne nee na mës ta ñemee toog ab sëriñam di toog ci lalu ab lalam waaye bi mu ñëwee diwaan sëñ Touba xam gi xam sëñ Touba moom sëñ ma paate ci la jël sëñ Moussa May teg ko ci kaw lal bi jël sëñ bi si la teg ko ci suuf ndog yooyee mu ko topp tooloon nag ba yàlla dogal maanaam loola jàll ba mu yóbbu ko daaru takk aw fas yóbbu lu ko daaru ab sëriñam sant ko keroog te moom moo doon sant sëriñ bi waaye nag daa ñëw ci ku gën a xam sëñ Touba muy sëñ ma paate léegi ba loolee amee nag sëñ Moussa May ci la ñu digal ndogu yii ñu commencé ko commencé goon ko doon defit def nañ ko ab diir ci moom ba mu jóge fi bañ commencé ko ci sëñ Mbàkke mi nga xam tey mooy ab taawam kon nag yàlla nañu yàlla dimbale ci barkeb sëñ Moussa May ak barkeb sëriñ bi ñu def ko ëpp liñ ko def ci maanaam sëñ Moussa May ñu defal ko sëñ Mbàkke ci liñ ciy def lépp yàlla nañu ko yàlla nangul di ci sant nag taalibe yi bu baax di leen ci gërëm te di leen xamal ni bis biñ koy defee ak weer wi ak fi ñu koy defee ak fañ koy yóbbu fenn fu ni toll ak lu ko gën a rëy dañ ko amul ndax lu toll nii Laylatul Qadr lu tey ne bisub màggul Daaru Muxti bi nga xam ne Serigne Touba bi muy dem ci géej gi maam Thierno la jëloon dénk ko donge yi dem ba dellusiwaat bis boobu maanaam mu dajewaat ak maam Thierno di ko sant ak bis bii Serigne Touba demee liggéey ba ñëw muy bis bi ñu ne nanoo santale yàlla ci Touba bis yooyu bépp taalibe bu mu mën a doon ak bépp julit bu ko yëg war nga cee laxasaayu def ci ba def ci loo mënut jar na gàddu sab saak yalwaani jar na gàddu saw dàll lépp loo mën a def ngir am ci def ci lu baax ci bis boobu nga def ko ci rawati nag bis bii nga xam ne nag mooy bisub koor gi nga xam ne tey wenn fepp képp woo ci jël maanaam leel ko nit mu lekk ko mën laa xetti ne àddina àllaaxira yaag sa njaboot gépp rawati nag yéen taalibe Sëñ Tuubaa yi ngeen jël seenu ñax jënd seeni giléem jënd seeni nag jënd seeni xar jënd seeni bëy ñëw fii ganaar rek laa fi gisut ci at mu jotit nii ngeen koy defee ndax at mu ne xam naa yàggagut waaye nag mi ngi bëgg a mat ay at waaye at mu ne ay giléem ngeen di jënd ay nag ngeen di jënd ay xar ngeen di jënd ay bay ngeen di jënd waaye nag nañ ko gën a jëmee kanam ndax Sëñ Tuubaa mbiram kanam lay jëm waaye du dellu gannaaw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla nañ ko defaat ay téeméeri at ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci yàlla may leen kàttan yéen dongo yi may leen wërsëg may leen am may leen man-man sëñ bee ci ñun kat am na doole joo xam ne tey yaakaar naa ne bu doon togg ndogam dana rëy kon nag dongo yii nga xam ne tey dañu fee fekk si ak nu ñu fi nekk ñi ngi ñaan yàlla nañu yàlla jox kàttan gopp googee ba nin ko bëgg a defee ci Sëriñ Tuubaa bëgg ko ne def Daaru Muxti yàlla nañu yàlla may ban man koo defee noonu ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla nañu yàlla may ban man koo defee noonu ci Sëriñ Tuubaa sëñ Njaga ñu ngi lay sant bu baax na nga góorgóorlu waat bu baax ci gën a laxasaayu ca xam ne dara nag néew fi lu Sëriñ Tuubaa képp ku la gën a jëm ci Sëriñ Tuubaa rek raw la yàlla doon na say bàyyi nga fi sëñ gaawaan na nga nii ànd ak yow ak ñëpp ak ñi fekk maanaam ñu woo la ci liggéey bii te bari na lépp loo xam ne tey maanaam lu ma bëgg a jaaxal la su ma la ci woo rek boo ci ñëwee da nga ko lijjanti kon nag maa ngi lay ñaanal yàlla may la kàttan may la wërsëg may la man-man may la kàttan yëg naa ci Amérique ab taalibe bu ne foofee loo wax ak moom ci bisub sub bi ci li nga ci def li nga xam ne egsi na ci sama biir ba nga jox ma ko pare ak li nga xam ne waajaan nga ko bandi ko ci kër gi loolu lépp yëg naa ko kon nag maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal di ñaanal ñi nga àndal di ñaanal taalibe bi fi nekk yëpp giléem yi bi ñu koy jënd barki dem Baye Cheikh mi laa yebal ma ànd ak Ousseynou Ndiaye ak maanaam sëñ Mbaye Ndiaye ak maanaam Ndiaye Saliou ma jox leen million ak fanweeri junni ak juróom bañ ñemee yàlla dogal na sa tuur ba dañ caa dolli waat juróomi junni mu nekk 1 million 200 màggal daaru yi ñoo ma ko jëloon woon lii ñaar bi ñu ko jaan kon nag ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaanal di sàkku ne yéen it ngeen ñaanal nu ba nii nu bëgg a maanaam nii nu bëgg a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa nu mënee liggéey Sëriñ Tuubaa ndax fi mu nekk dañuy waaj man damaa jàpp ni bu fekkee ne lu ñuy def la bu fekkee ne tey dafa doonoon fu ñuy bëgg a taatane damaa jàpp ni dañoo bëgg a dox dem ci fa ñuy taatane waaye doogun man foofu laa toll kon nag nañ leen gën a yokk suñu laxasaay gën a yokk suñu taalibe gën a yokk suñu gëm sëñ bi gën a jàpp ci sëriñ bi te xam ne dara nekk fi lu Sëriñ Tuubaa jaamu yàlla kat ba mën a dem àjjana foogu ma ne mën nañ ko jàpp ci Sëriñ Tuubaa nag ba dem àjjana mën nañ ko
kon nag nañ jàpp sëñ Tuubaa bañ ko yemale ak dara ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal Baye Cheikh boo ci amee ay kàddu bu nga ñëw jotali ko sant naa leen gërëm naa leen di sant nag site bii nga xam ne tey mi ngi ñëw di ñu jël Alaaji Baara ci barke sa turandoo yàlla na la koy ak sa doomi ndey jaw Alaaji Baara sa turandoo yàlla na la jàppale ba defal la xéewal ndax kat samp gii mu sant Cheikh Bass démb rek laa koy wax ismul abraar daara jee mu def tey dem na ba tey àddina bépp di ko fekk kon nag moom bi ndagam dañu ko tudde woon yàlla doog la féete foofee ak nii nga demee ci noonu yàlla na la yàlla doolee jàppale ba nii mu ñëwee mu dem ba doon ay télé ci barke Serigne Touba ci barke weer wi kon nag ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ñaanal wasalaam. yéen a ngi ànd ak seen chaîne YouTube bi di Ndindy 24 TV ak Leeri TV tey jii ñu ngi fii ci Daarul Muxti ndogi Serigne Modou Habib Sylla bu diwaan mu ànd ak taalibe yi ak ñi nga xam ne si ñoom ñooy ñim yilif parce que yéene ànd ak ñoom dikk fii ci Daarul Muxti ay ndog yoo xam ne si da ko doon togg ngir jébbale ko at mu jot mu koy def ñu ngi fii biir Daarul Muxti ngeen gis mbooloo mi nga xam ne si ñoom ñoo ñu topp suñu ginnaaw ñi en direct Ndindy 24 TV ak Leeri TV ngeen gis mbokk yi yéen ñi nga xam ne si yéen ñuy topp di ñu safoo saa su nekk ci seen YouTube bu mag bii di Ndindy 24 TV ñu ngi en direct ak Leeri TV tey jii ci Daarul Muxti ñu ànd ak njabootu Serigne Modou Habib Sylla bu diwaan Sylla ñi am ay xéewal yoo xam ne si dañ ko fas yéene yóbbu tey jii ñu ngi nii ngeen gis mbokki taalibe yi kàddu yu am solo yi nga xam ne si dañ koy yëkkati mu doon loo am solo loo xam ne képp ku ko dégg sa xol dina sedd waaye lii mooy diine lii mooy lis waaw indi ndogu yi daan indi Serigne Cheikh Ass Faye Mbacké su fi jógee war a dem ci Serigne Mbacké kon Serigne Modou Habib Sylla ñu ngi lay nuyu te di la siyaare ak ñi nga àndal ñëpp ak sa bokk yëpp ak taalibe yëpp kaddu gii nag ñu lay ubbil Serigne Cheikh Ass Faye Mbacké waxagul waaye comme yàlla dafa dogal nuy lantinoor goo xam ne dañoo nekk ci kër Serigne bi doon ab baay faalam te lépp nag it fekkunu fi ndax lii ngay def tàmbalee woo ko ci Serigne Cheikh Ass Faye Mbacké rek Cheikh Moustapha Mbacké Serigne Moustapha May Mbacké nga ko tàmbalee ba nga demee ba gisatoo Serigne Moustapha waaye mel ni gis nga ko da ngaa jëlaat lépp joxaat ko Serigne Cheikh Ass Faye Mbacké kon damay ñaan ci doole Serigne Touba ci barkeb Serigne Modou Habib ku fi nekk yàlla na wax ni Serigne Cheikh Ass Faye yàlla na fi yàgg lool te wér ndax itam mate na ko lool Serigne bi nee na moom mii Serigne Cheikh Ass Faye Mbacké dafa xam ne ku fi nekk na ñaanal Serigne Modou Habib Sylla mu yàgg fi lool te wér ak àndandoo yem yëpp ak taalibe yëpp ak bokkam yëpp
ak ñëpp koo xam ne yéene na jàmm Serigne Modou Habib Mbacké yàlla na nga ko am bokk ak moom ci barke Serigne Touba loolu mooy kàddu yi kon Serigne Modou Habib dañ lay bàyyi rek nga nuyu Serigne bi jottante ak moom i xalaat jébbal ko teraanga ji nga fi indi tey ñaan nag ci doole Cheikh Modou Habib Mbacké sunu sang bu tedd ba yàlla may la fan gudd ak wér-gu-yaram yow kat la ñu doon wax fii daaw waxaan ko daawaati jéeg mënees na ko wax bu ma ñëwee ci sa kër da nga may wax man lu ma am bu doon ngërëm am naa ko ba mu doy sëkk ndax Cheikh Moustapha kat ñaanal na ma Serigne Cheikh Asfay Mbacké ñaanal ma am naa ngërëm kon keneen ku ma am ngërëmam dama ko cee sos donc waaye li ma am doon na ma sëkk te loolu ngay wax foo mën a dem loolu ngay wax boo taxawoon ci Serigne bu mag bi sax loolu nga fay wax kon nag noonu ngi lay ñaanal ci doole Serigne Touba yàlla da guddal sa fan Serigne Cheikh Asfay Mbacké nag teraanga ji nga koy jox yëg na ko lool waaye boo ko joxee teraanga ji dana ko yóbbuwaat ci jaamu yàlla yi fi nekk yëpp fu mu ci war a dugal bool dana ko fa dugal joxe ko ngir maanaam ak yokkati ci yow ak sa taalibe yëpp kon nag Serigne Modou Habib dañ lay bàyyi rek nga yëkk sa kàddu Serigne Modou Habib si la nee na kàddu gi moom nee tey de du bari de nee na kàddu goo xam ne da ngay ñëw di siyaare si sab sëriñ nee na li nga xam ne lañ fi indi itam nee na indiluñ ko sëriñ bi nee na ñoom seen bopp lañ ko indil nee na dafa am nag loo xam dañ ko bëgg ñoom li mu bëgg nee na Serigne Cheikh li mu bëgg moom Serigne Touba defal na ko pare ku ci ànd ak ku ci àndut am na ba pare nee na ndokk bi leen yàlla dimbalee nee na ñoom ñu xam loolu di ci taatan mi bëgg nag Mbacké nga duy leen ak taalibe yëpp ak ñi ñu àndal yëpp nee Mbacké ñoom de buñ sañoon de nee na gis nañ taalibe boo xamee ni nii nee dafay jiital nag ay gétt yu bari di ko dugal Touba di ko jëfandikoo di ko jëm ci jox jaamu yàlla yi nee Mbacké buñ sañoon nag nee Mbacké da nga leen ñaanal nee na moog taalibe ñu àndal yëpp nee na ñu am doole joo xam ne ëpp na jooja nee saa suñu jógee si jëm si ci yow Mbacké nee na dana dàpp lu ëpp loolee di ko fi indi fii ci kër gi te mu yàgg lool Mbacké te ñu yàgg la fay fekk lool tey ñaan itam nee na bis bii nag tam bis bi ñuy ñaan nee na Serigne Touba dana leen ko defal ci moom ci barkeb Cheikh Moustapha May ci barkeb Serigne Ousseynou Sylla barke Serigne Mapati Sylla ñi ngi ñaan nag ñi fi nekk ñëpp te nañ fa yàgg lool te wér nee ñoom de wóor na ni ñoom danañ ñëwaat fii nee na Mbacké yow boobaa da nga jiital lu bëri noonu loolu moom leer na leen lool tey xam nañ ko yét nag Mbacké ñi ngi taatan ci yow moom ñi mu àndal yëpp nee na Mbacké yaa xam li nga bëgg defal nu ko nag dàqal ñu lor yi ñoddil ñu njariñ yi ñoog dong yëpp nee na dong yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw te nekk te tukki te tag Mbacké na nga leen tàgganti bañ jàll ci réew mañ bëgg te lañ fay wut itam Serigne Touba teg ko seen loxo ñi bëgg a dem itam ak ñi bëgg a toog nee na Mbacké ñëpp a ngi taataan ci yow nee wax ji Mbacké du gudd de nee na fi waxtu wi tolloo tax nee ñëw nañ ci teen bi nee na waaye ñoom da yoruñu baag nee na yoruñu ab goj nee na Mbacké ñun ki ñu ñëw nee na bu ñu bëggee duy rek danañu duy Mbacké dañoo bëgg nga duy ñun ñu ak ñu ñu àndal ñëpp ñu ngi lay sant baax Mbacké di gërëm bu baax di ñaanal nag donga yi ñu àndal yëpp yàlla faj seeni aaju ñoom ñëpp ci barkeb Serigne Cheikh Asfay Mbacké jërë ngeen jëf jërëjëf Mbacké nee na nit ñi nuyu mbooloo mi yëpp ñi nga xam ne dañoo ànd ak Serigne Modou Habib Sylla moo xam ab taalibe la moo xam mbokk la moo xam itam wax dëgg yàlla xarit la wala wóolale la sëriñ bi nee na ñu ngi leen di nuyu bu baax nee di leen seereel ak cantam itam ci Serigne Modou Habib Sylla mii ndax nee def benn yoon yomb na def ñaari yoon itam yomb na nee na lii muy def da koo saxal te it nag Serigne Mapati Sylla nee na da koo saxaloon ca borom Daaru Musi te
nee na sëriñ ma paata Sylla moo wax ni nee na moo wax ni Ousseynou mii mooy man te booba nag ñëpp a ngi fi ci booba loolee nag mooy dox ba ak sëriñ Modou Abi Sylla mii nee sëriñ Cheikh nee na du am lu dul ñaanal ko rek nee yal na ko yàlla defar te defar ñim àndal ñëpp nee Cheikh Modou Habib sëriñ bi nee na yaa xam li nga bëgg nee na yal na la ko yàlla defal ci barke weer wi ñu ne ci barke bis bi ci barke bi yonent bi ci barke bi sëriñ Touba ci barke bi Thierno ci barke bi Cheikh Modou Habib Mbacké sa turandoo kon nag nee li sëriñ borom daaru mu si waxoon sëriñ ma paate ak njabootam doy na sëg nee na jërul daal kenn du ci dolli dara nee na Thierno noppi na ci sëriñ ma paate nee na noppi na ci ak njabootam nee na loolu de yàgg na lool nee bu fekkoon ne dama wax ni bu ma doon am Ibra Fall ma paate Sylla mii mooy doon samam Cheikh Ibrahima Fall nee na Cheikh Ousseynou Sylla itam nee na Serigne Ousseynou Sylla yenn ndog yu ba dik mu ànd ak waaj a gisee nee na Aliou gisee la àndaloon mu yenu cin li nee na mu ànd ak moom yenu ci kanam sëñ bi nee na mu daal di jël loxol Ousseynou moom sëñ ma paate nee na mu daal ne Ousseynou mi mooy man maay moom nee na loolu nag kenn ku ne xam na ko kenn ku ne gis na ko nee na moo ko doggali moo ko jullee moo ko suul kuy dikk soog a dikk nee na loolu wóor na ñëpp nee na gone yi donc daal ñoo ko xamut nee na mag ñëpp xam nañ ko nee na ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal bu baax nee di ñaanal waa diwaan Sylla gépp nee na yàlla na ànd bi sax yàlla ngeen am ak juboo yàlla ngeen jëm ci sëriñ bi yàlla bu leen seytaane man ci barkeb sëriñ Touba nee na yéen wax dëgg yàlla benn bopp rek ngeen woon te na ngeen def loolu ba tey nee na yow sëriñ Modou Abi yoon waa ngi nii rek de nee lii moom ëpp na ci moom de nee Cheikh Moustapha May Mbacké rek moom nga ko doon del mu yem ci moom nee na muy sëtub Thierno di sëtub sëriñ Touba te man lépp nee am nga ngërëmu sëriñ Moustapha May ma ne boo xasee am ngërëmu sëriñ Moustapha May sa aajo faju na nee sëriñ Moustapha May gërëm na la foo xam ni foo nekk ak foo nekkul man mii di sëriñ Cheikh am nga sama ngërëm yàlla na fay ngërëm yëpp te sa saara ko ci jullit yëpp tàlle leen loxo yi te ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ngeen xam ne ko ci ñu di tàmbalee ci nekk ak sëñ bi la woon ñu ne bu at yi bari sëriñ bi ci boromam
wéy liggéey bi sëñ Mbàkke mi toog booba ba léegi at mu jot mu def ci lu mu mën ak lu mu mënut sëñ baa ngi ciy sant bu baax a baax ak njaboot gi gépp di ñaan li yàlla digle ci weeru koor jo nit ku woor nga jox ko ndogu la ci yàlla digle yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam loo xamante ne ñun ñii ñëpp danañ ca xaj ak ñeneen ñi ci war a ànd ñëpp ndax ne yàlla ku yaatu la ku bari la sëñ baa ngi leen di sant bu baax ci lii di leen ñaanal yàlla ngeen yàgg ko fee ñëw yàgg ko fee fekk suñ borom it nangu liggéey bi di ñu masaw it ci coono bi waaye nag lépp lu baax nee na lu baax moom ci coono rek lañ koy amee kon nag yal na yàlla nangul leen ci barke borom dëkk bi barke borom pàkk bi ci barke Cheikh Modou Moustapha ñi ngi jërë ngeen jëf sax loolu la doon leeral sëñ bi nag nee na ku def lu baax yaa ñaanal sa bopp yal na leen yàlla fay nee na oto yi ñëw fii tey yu bari mbenn mi moo ko luye loolu sëñ bi ngi leen koy leeral sëñ bi nee na wax ji moom daanaka jarul guddal dañuy ñëwoon di siyaare si rek siyaar bi itam ñuy def suñ bopp lañ koy defal yéen di ngeen war a am sëñ Tuubaa defal na leen ko ba noppi nun ñu bëgg kay ñoo war a seet nu ñuy jóge ak nu ñuy jëfe ak nu ñuy doxee jógi nag ak doxin bi mooy ñeme sëñ bi rek buñ ko ñemee rek te nangu cee jëf liñ bëgg daañ ci jot kon na nga ñaanal ñëpp yàlla defal leen xéewal may leen liñ bëgg liñ ragal buñ ko gis ci barke sëñ Moustapha may loolu rek mooy mbir mi taalibe yi ñëw ñëpp kenn ku ci nekk am nga yéene yi waxuñu ndog yi waaye diine lislaam ku ci lu ci xew nga daga ci feeñ gu rëy ñu ngi la koy ñaan nag nga ñaanal ko taalibe yi yàlla may leen kattan may leen wërsëg may leen ak mucc gone yee tukki te tàggit nañ tàggantiku ci barkeb sëñ bi ñi bëgg a demit na dem gi jàppandi ci barkeb sëñ bi ñi fi toogit te yaxantu buntu yi ubbeeku ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni ci barke sama soame ñoo ngi sant baax di gërëm baax jërëjëf Mbacke taal leen loxo yi amiin yaa rabbal alamin amiin amiin ba ñëpp ñëpp amiin